Alors sama gars j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax tey dañuy def introduction back-end bi quoi puisque jot nañoo xool base HTML yi jot nañoo xool base React.js yi de plus aussi base JavaScript maintenant li ci des wàllum front bi côté React ak JavaScript HTML lépp luñ ci soxlawaat au fil du temps dinañ ko def quoi lépp luñ ci soxlawaat mais pour le moment yooyu base yooyu ñu jot a gis rek lañ ciy soxla en attendant mooy use state use effect ak fonction props yi ni muy demee genre yooyu noonu quoi maintenant tey dañuy def suñ benn introduction pour maanaam wàllum back-end pur et dur bi maanaam Node.js beeg base de données yeeg MySQL yi quoi maintenant d'abord dañuy ñëw fii nii dañuy ñëwaat fii nii ñu installé ñu am lu ñu installé ba pare dañuy installé li ñu naan Axios parce que moom Axios boobu noonu moom moo ñu mën a permettre ñuy envoyé ay données ci back-end bi comme par exemple ñu dugalee formulaire ñu bëgg enregistrer données ci base données bi wala genre yooyu noonu quoi ñu bëgg kaa manipuler ci back-end bi ak Node.js et tout dañoo war a installer li ñu naan Axios parce que Axios boobu noonu moom mooy envoyé données ci back-end bi du coup dañuy ñëw fii nii ñu daan ne cd src d'abord non dañuy dugg d'abord suñu dossier kii bi dossier bi ñu créé woon cd React course d'abord voilà après ñu daan ne cd src léegi fii nii ñu daan ne je pense yarn at Axios gis ngeen yarn at Axios léegi ñu xaar installation bi ak installation bi nag xaar mën na jël temps tuuti léegi en attendant muy installé ñu dañuy ñëwaat fii nii ñu fermer dossier bi ñu bës gis ngeen dossier bii nii si kaw bouton plus bii ñu créé beneen dossier ñu tuddee ko par exemple back-end gis ngeen ñu tuddee ko back-end gis ngeen mi ngi nii dossier back-end baa ngi nii léegi si biir ñu créé benn fichier maanaam fichier principal ñu tuddee ko serveur gis ngeen serveur point js mi ngi nii mooy suñ benn fichier principal quoi après si biir back-end bi toujours dañuy créé waat tamit benn dossier bi ñu naan route moom mooy définir endpoint yi quoi maanaam comme route yi nit mooy fan la ñuy envoyé données yooyu noonu fii lañ koy dugal dañuy créé benn dossier route si biir gis ngeen après ñu ñëwaat si back-end bi toujours ñu créé benn dossier bi ñu naan container moom mooy contenir suñ API yeeg suñ manipulation fichier yi manipuler back-end bi quoi du coup moom it ñu defaat entrée container route pour le moment je pense ñaari dossier yi rek la ñuy soxlaa comme fii nii benn dossier benn fichier serveur point js benn dossier route benn dossier container ak benn dossier back-end bi quoi bi contenir sous dossier yi ma leen jot a wax yëpp maintenant fii nii serveur point js bii nii mën nañ ko teg fii nii mën nañ ko génnee si biti fii je pense moo gën voilà mi ngi nii de ce fait en gros ñun lii lañ am maanaam dañoo am suñ benn dossier back-end suñ benn dossier front-end ak suñ benn fichier serveur point js quoi mi ngi nii moom mooy gérer après requêtes yi dem si back-end bi serveur point js bii nii moo koy gérer léegi ñun suñ Axios bi installé na ba pare de ce fait ñun dañuy ñëwaat fii nii ñu daan ne si kii bii nii fii nii ñu daan ne const de ñu daan ne import gis ngeen ñu daan ne import Axios bon pour le moment kii woogul voilà ñu daan ne ni import Axios gis ngeen ñu daan ne from géeme ñu daan ne Axios encore gis ngeen ins bi ni installé nañ Axios mi ngi nii moom moo nekk nii si kaw léegi nag dañuy ñëwaat si back-end bi toujours encore du coup dañuy ñëwaat fii nii même chose terminal ñu defaat new terminal pour initialiser projet full stack bi quoi maanaam back-end bi ak front-end bi en même temps léegi dañuy ñëw fii nii au lieu ñu dugg si dossier React bi dañuy dem si dossier back-end dañ naan cd back-end gis ngeen mi ngi nii après fii ñu daan ne npm install fii nii ñu daan ne npm install je pense express wala bon ñu daan ne yarn je pense yarn moo gën a gaaw ñu daan ne yarn at express gis ngeen yarn at express après ñu daan espace ñu daan ne ko course maanaam corc léegi je pense yi la ñuy soxla express course après ñu daan ne ko body parser body tiré parser tamit dañ koy soxla je pense back-end bi yi la ñuy soxlaa comme pour le moment express la ñuy soxla course ak body parser je pense yii la pour le moment de toute façon suñ soxlawaatee yeneen au fil du temps dinañ ko installé ñu bës entrée ñu xool
léegi ainsi bi nii dañuy xaar moom installé kii bi moom mu installé dépendance yi mooy ñu télécharge express course ak body parser quoi. voilà ainsi bi nii suñu xoolee installé nañ suñu dépendance yëpp installé nañ ko ba pare quoi. léegi fii dañuy fermer waat li encore je pense yii la léegi dañuy ñëw suñu serveur point js bii ne gis ngeen mooy fichier serveur quoi ñu daan ne const de express gis ngeen ñu daan ne const de express égal require gis ngeen égal require express mi ngi nii égal